amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal mbokk ñu daal di wax ci wàllu showbiz bi nag ñu gis ni jamono ji danse na loolu ndax rek lu nekk ña nga ko yekkante seen biir ginnaaw vidéo bi nga xam ni waa kawtef.com fësal nañu ko ñu gis ca Mame Ndiaye Savon di rek daal di wax lu ko neex nag kii di taskatu xibaar bi di Aïssatou Diop Fall ginnaaw comportement yi nga xam ne rek defoon na ko waaye itam fësaloon ko ca gàmmu gënoon am ca Tiwaawan rawatina foofee ca kër Aziz Ndiaye promoteur bi moom Mame Ndiaye Savon daal di tontu taskatu xibaar bi di ko xamal ni moom daal amul lenn lu mu koy wax dem na sax ba tuddee ko kon nopp si jaboot mu mel ni kàddu yooyu daal fi mu nekk nii doy na waar loolu itam tax na sax nag ñuy xasante di yëkkante lu ñaaw ñoom ñaar ginnaaw vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy daal di partagé.